221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Bienvenue nañ maa ngi leen di fay ñu lay ziar maa ngi leen di delloo ziar. baalu ak ci dérangement bi ak ñu ngi ci internet bi lu waral ko dañ dem bi waaw xam nga ñaan gu nangu day sonal borom. du loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. bu fekkee ne réseaux sociaux yàlla dogal nañu bokk ci ñi nga xam ne tey ràññee nañu. ñi ngi liggéey macha allah. kon nag day jaadu nag tamit buñ toogee bu dem nañ màkk ba ñëw. war a toog di ñaanal suñuy doom di ñaanal àdduna ak niñ ñu fi bàyyee xel nekkatul Soxna Aida national Soxna Aida international day toll foo xam ne nag du chaque jour la nga mënoon ci tàmbali ba ah da ngay xawoon nag nekk ci liggéey moom bu chargé woo lu bëri dootoo ko mën waaye loolu rek la waaye nag réseaux sociaux mënuñu ko bàyyi parce que moo nu wane te suñu xëyee dinañ xam li ci xew te bu réew mi jaaxlee wala réew mi am dara dinañu seet wax ci mais pas trop comme bu njëkk bi te léegi dafa bëri genre façon yoo xam ne du n'importe qui rek moo ci am cër pour war cee nekk 100%. waaw da ngay wàññi tuuti boo waxee fu ne rek kontaan ci introduction bi nga introduire bu duggee ci actualité yaay démb Modou Lo boo ñëwaat doon nañu bëri te làmb ay jamono doon nga ci wax ñu dégg-dégg gis nga noppi te Modou Lo nekk dëkk parcelle waxoo ci non la ñaanal ci suuf wala da nga doon bañ ñi nga xamante ne ni say nit lañ te dëkk Pikine bañ ñu mere la moo tax moom waaw man nag bi ma nekkee Soxna Aida Saliou ba léegi di doon koo xam ne dama objet doon nitu international di mama national waaye nag di ndey ji réew ba tax na dëgg yàlla am naa droit bëgg am naa droit féete waaye lu ci mel ne làmb mu summeeku ku nekk préparé ko say mbokk Pikine dafa am soppe Aida Saliou Parcelles fi laa dëkk am ay soppe Aida Saliou bu dee Géejawaay noonu foo dem noonu parce que international laa tey waratuma ma taxaw ni préparé combat ndax nit ñi liñ ciy laaj ak liñ ci bëgg mooy nga tax leen kan mooy daan te kuy daan moom yàlla dafa dogal dama doone Soxna Aida Saliou ba léegi damay bañ a tas yaakaar ndax ku pare combat pare kook say mbokk pare kook say xarit ku am tension di ko seetaan ku amul tension te loo wax nit ñi bàyyi ci xel te loo wax ñu déglu ko te boo waxee day tax ñu bari découragé du sama cër looloo tax na wax dëgg yàlla làmb moom dinaa ñaanal ñaari mbëri nee nañu fair play dinaa wax nanu def ay sarax dinañu fair play mais sarax yi maa koy njëkk ci sama bopp parce que ñaar ñi bëri ñëpp Pikine la ak Parcelles kon Parcelles ak Pikine boo doxee dem boo duggee oto dem na rafet damay ndey ji réew damay du weesu nag damay far waa Parcelles nag xam nga roi des arènes yi fi leen dëkk même vaillante des king des vaillantes maman nationale les rois des vaillantes fi la dëkk yaay mais yaay wàlli balaa goo fi dëkk waaw miin nañu ndam waaw mais Pikine tamit ñu miin ndam lañu ndax boo xoolee keroog le 1er janvier daaw géejawaay ñoo jooy ñoo am naqar Pikine am mbirte ndax xam nga Pikine looloo tax embouteillage gi faa am kon daanaka Parcelles nag fi mu ne ñun ñoo am ndam kon ndam li day demante rek ay loola rek natt la ñëpp ay teggi kon nañ ñaanal Boy Niang bon courage yàlla na ko yàlla may ay combat ci kanamam te bu ko ci amee yàlla na ci am ndam Modou Lo yàlla na ko ndam li jik parce que ci yaram ci dalam ci teeyam bëgg Parcelles am mën na am lu nekk yaay booy fa laa doon jëmoon yow bëgg Parcelles am yàlla na ko ndam li ñu gis ne combat Modou Lo bi sëriñ yi nga xamante ne dañ jàppee seen bopp sëriñ nekk ci internet bi di wax rek ñooy am ndam ñii ne ñii duñ am ndam ñii ne ñooy am ndam loolu ba jàngat nga jàpp ñu topp Modou Lo te mosoo gis seen te ci ñoom ci ginnaaw moom du ma tudd tur nag waaw dama lay jox jàngat rek ci sëriñu tey sëriñu internet yi bëgg bëri xam nga man du ma sañu maa wax sëriñu tey am na sëriñu démb am na ndax sañu maa galgal sama benn nawle sañu maa xas sama benn nawle sañu maa sërxal sama benn nawle waaye damay wax ne rek xam nga ñor tab bi dafa am gësam nga wadd am te yooyu yëpp bu amee dañuy dajaloo xam ne nag wax dëgg yàlla lu ñor ak lu sotti bari borom waaye sant yàlla la
ndax Modou mënoon naa dëkk Parcelles ñëpp booy ko côté kon bu ñëpp dawee ñëw ci Modou Lo di ko encouragé di ci utaale buzz wala di ci utaale tur loolu sant laa koy def man Aïda Saliou ndax nag lu baax bari mbokk te lu baax bari soppe te kantaaka mi ngi baax rek maa ngi ci wóor ñëpp ñu jàppale ko te ñaanal ko yàlla sëriñ du doy ñaan du doy ndax gémmañ gu yàlla sàkk def ci barke kon na gën a bari Pikine ñu daan Modou kii Boy Niang daan fa Ama Baldé daan fa Eumeu Sène mu ne jubóowuñ seen biir ban conseil nga leen ba tey foofu duma ci wax lenn lu dul même bu juboo amut nanu fexe ba juboo am ndax ñi bokkuteen ñooy laxasoo ay goj waaye bu laxasoo ay goj na mag ñu jóg soo seen dàll boole waat say yëpp boole ko ndax buñ ne Pikine rek ne Pikine xoole Parcelles boo xoolee Gora Sock sama série mi ngi ci biir boo xoolee Talfa ñoom xale yëpp a génn nga xool Tafa Mbër nga xool ñoom Gora Ñang xool xale yi xool magu démb yi xool xale yi démb yi ñun ñëpp àndandoo jiital seen mag ànd ak moom Pikine réeroowunu parce que Pikine man gis naa ni yàlla def na ci ñoom bëggante def na ci ñoom soppe waaw bala nga ko doon xam tey nit dugg Pikine war a laal Ama war a laal Eumeu Sène war a laal Boy Niang bëri moo ñëw rek bëri moo mel noonu bëri dafa sensible kon daal bisu defet la nanu muñ te xam ne daan nañ tegle Parcelles di ko am wala Pikine Guédiawaye di ko am wala Fass di ko am waaw yàlla ànd ak ñun rek dootuñu waxaat sa diggante sa doom diggante lu yaru dara di passé booy sa doom booy la ko lu doy waar kenn dum laat naataable mu ne loolu yow loo ciy wax ak lan nga ci xalaat ci Wally way ma way sama doom waaw Wally ñëw Parcelles mooy tubaab dem na Paris di ko sante yaayam ju baax ji Kiné Diouf jaaga di ko ñaanal mu gudd fan loolu yàgg jamono di ko ñaanal soxnaam su baax soxna ay dara di ko ñaanal estafam nag estafam yaa ngi dugg ci estafam waaw estaf lu bëri woon na lool ci ginnaaw waaw Omaro Baye Zal Amady Badiane sàcc na xaalisu Wally Omaro bokk na ci ñu liggéey Wally Baye Zal mooy yàq mooy yónnee ay audio waaye yéen site internet waaye yéen du site internet waaye yéen site internet nga ne yaay Wally waaw xam nga tey sama mag ji Kiné Diouf teg ci sa doom la dama ne waaw xam nga sama mag ji Kiné Diouf daa boole patt gi bari moom mënul ne patt ma ne patt ñëpp ne patt moom moo féetewoo patt waaye man maa féetewoo expliqué léegi nag maa ko taamu maa ko objet parce que man yàlla dafa dogal maa ngi koy ñaanal nag di ko wax bonne heureuse année sama doom ji Wally Ballago Seck maa ngi koy ñaanal lépp lu mu mënoon 2023 bu 2024 yal na ko yàlla ful yal na ko yàlla téyel ay tànk ndax ku yàlla téyel say tànk doo neex ba max maa ngi ko koy ñaanal ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yal na ma ko yàlla sàmmal ak mboolem jullit yal na ma ko yàlla aaral ak mboolem jullit yal na ko yàlla defal bayra yonent bi yàlla def ku xel mu toog sa xel ne ci Wally Ballago tax mu nekk ci jàmm loolu rek laay ñaan leen li si def mooy coow moom kër bu bëree njaboot ndax kuy am doom da ngay ñaan yàlla jaboot te boo jabootee faaw coow li bari ku jurul kenn téewoo kenn uufoo kenn sa kër kenn nekk fa du am coow kër nag bu gër gën a xumb rek mooy kër gën a ëppi gone te kër la nag waaw xam nga Faramareen moom nekkatul Ramdaan nekkatul appartement nekkatul studio kër la kër gu mag la te ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yokk waaw yàlla na sekki na dëgg bi suuna waaw yokk boobu mu ngi yokk parce que ñu ngi gis ne day gën a yokk bu jógee ci sud Diop am nañu ñëwagul non am nañu ñëwagul nag nekkoon fu xam nga tey yow mii di ma filmé yow mii di ma filmé tey waaw tey jii nii nga may filmé suñu wóoroon ne léegi bu mu mën su ma la ni woon waa doo dem ma yónni la kër Wally nga jëlal ma Wally benn interview léegi billaahi doo ma wax déedéet doo ko xalaat noonu rek la mel xam nga lu tax yal na yàlla sàmm yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar yal na ko yàlla lafal cat lafal ko njabootam lafal ko yaayam lafal ko famille yëpp ak ci njabootam gi nga xam ne muy groupe Ramdaan yal na la yàlla lafal cat noonu la war a demee te ni mu war a demee rek la war a demee ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. sant la daa bëgg a liggéey rek daa bëgg a liggéey rek fii kenn wéetul non fii kenn wéetul. xoolal bu nu ko ñaawalee rek day ñaaw bu nu ko tilimalee rek day tilim 2024 nañu xool lu rafet li nañuy jàpp lu rafet li nañuy xam ne boo sëyee toog ci der bi boo amee doom mu toog ci banc bi te ku soo yor sa yaay rek mu muñ sa kër baay dara
góorgóorlu woon tarbiwu ngir bëgg la faa am bu jaaga amee Wally Seck nañ ko sante yàlla te ku ne nag jéem a def foofu jàngat foofu loolu rek la coow li bari ak gudd lii rek la. ñu dugg ci at bu bees année bu bees ni 2024. way ma Wally wayoon ci nga doon ñem ne. mais woy bi dama see def benn transition bu ndaw bu la neexee ñu des. non jaru ko xamuta jaru ko. foofu li ma la fay indil leeral rek. mooy Wally way ma. daf ma defal lu dàq fii defal ma lu dàq lépp ci àdduna. man xaaruma woon ci Wally dara mu ko bëggoon rek te yàlla tax barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. man dama ko bëggoon rek. xoolal sama xol Wally ñëwul ne ma kaay bëgg ma. Wally dawul ne ma kaay bëgg ma. man maa amoon cofeel yëg ne kii doom la. te doom ju neex a bëgg la. te doom joo xam ne la ku yéexul dugg day xat yàlla dogal nag ma teel a dugg. ku yéexul dugg. ku ñëw da ngay am place. parce que fii daaray ndey ji seex la. njaaxaanaay la ñuy tëddee. waaye looloo taxul ma dugg bi ma duggee ba dugg ba ci biir réccu ma ci dara. Wally moo ma woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Wally dootuma jox lu ni gën a neexee Wally duma jox lu ni gën a rëyee Wally dootuma wan lu ma nit mënatuma wan lu ma Wally wanut Wally moo ma wan lu sama yaay gisut Wally moo ma wan lu sama baay gisut Wally moo ma wan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taraanga foofu la daj dëpp gi ku ma jaay tukki bu sori wala yonent bi nuyu na la Wally lim ma defal ak fi mu ma yóbbu 2022 la ma wan Seydina Muhammad waaye ba tey damaa yaakaar ni tey jii laa demoon li ma Wally defal ci àdduna nit dootuma defal lu ni mel li ma Wally ñamal nit dootuma ñamal lu ni neexee ki ma Wally yóbbu kenn dootuma yóbbu fu ni neexee ku ma yóbbu danga maa yóbbu waat waaye dëj dëpp gi sama yaay gisu sama baay gis ko Wally ma ko defal ci sama askan te xoolut yërut gëstuwul da koo def rek te yàlla tax def googu mu ko def nag laa ñaan yàlla ma ko yàlla fayal yàlla ma ko yàlla fulal Wally yàlla na sekki ne dugg bi suuna ci barke yonent bi salaatu wasalaam waaw Wally way na ma yóbbu na ma màkk man teraanga bu ne Wally defal na ma ko mais ñu gis nga tax lu doy waar te lii tax ko yombut benn te mën naa ne ci nga jënd pour mu am ko foog mu génne lu bëri ci ay millions foofu am loolu la li nga tax ni lan bàgg bi foog ñu wax bii Wally moo ma ko takkal ci loxoom la ko tekkee takkal ma ko ci sama loxo ba xam nga ne Wally du tax lu dul jàmm Wally li boo xoolee per bii moo tax ma ni la way wi xaaruma Wally ay way xaaruma Wally ci ay destali Wally defal na ma li gën a fort ci àdduna Seydina Muhammad ku la fa yóbbu loo gisati xamal ne leneen lu ci topp la rek taraanga muy dëgg dëpp ci Wally deseelatuma dara man maa deseel Wally maa war a julli di ñaan maa war a julli di bañ a nelawati man waaw li war Kiné Diouf ci Wally lu ko pire moo ma war ci Wally li war Kiné Diouf ci Wally lu ko pire moo ma war ci Wally gis nañ ne yaay sa doom la ñun gis nañ loolu sa doom la baax na dénk naa ko yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa loo bëgg a laajaat nañ génn ba tey bu la neexee émission bi boo ko defoon ci Wally rek doy na su ma soyoon ci moom rek lañ may laaj ci ndamam rek laay xo moo tax ku xamul nañu bàyyi ku baax waaye maa ngi naan 2024 ku bëgg sa yëf dox ku bëgg am jàmm ku bëgg mucc nga bàyyi ko rek mu liggéey soo amee xolu mën a bëggal soo amul xolu mën a bañ a bëgg bàyyil jàmm loo bëgg a laajaat loolu mu mën a barke Seydina Muhammad man duma menacé kenn parce que dama ko dénk yàlla dénk ko yonent bi Wally seetalu ko joxuma ko butéel defuma ko dara bëgg rek laa ko def ak jox ko sama xol ba mu jeex tàkk bi may bëgg waykat musuma bëgg waykat ndax man duma dund way Wally rek laa bëgg mais ñun temps yi ñu ngi gis ne am na ñeneen voyante yoo xamante ne ñu ngi def wala bëgg ñoo jël sa place ci non man place ci Wally nit mënu koo jël buñ ko bëggee sama jox leen ko parce que man Wally bi laa bëgg doom ak yaay bi la loolu moom doon na ba pare te Wally séquñu bàyyante
jàppante rek la ñu bàyyi séq jàppante ak ku mu am man Wally ku mu am sax du ma la bàyyi ku ma xam ni mës na tudd ne Wally bëgg naa la yow dama lay bëgg ba duma la yemal rek lu yàlla bind ku bëgg Wally laay visé ku bëgg Wally laay xool ku am cofeel ci Wally lay xool sama bët yi loolu rek lay xool mais xoolul leen su ma sañoon àdduna bi yëpp Wally la ñuy bëgg kon su ma gisee ñu daw bëgg si Wally ferte lay do mooy xam ne ñaan gaa ngeen loolu laay ñaan yàlla sama borom Wally ñëpp ko war a bokk. di dugg ci politique 2024 ñu ngi jëm ci ay élection parrainage bi gaa yaa ngi sot ñu ngi root ba waxoon ñu fii Ousmane Sonko du bokk ba ngay wax daa am foo ko tegoon wala da nga ko gisoon. non sant rek xam nga politique Sénégal dafa naqaree waxee boo fi waxee jëm ni nga bëgg ni nga gisee ñu ne lu tax nga wax ma yaakaar ne ku yàlla am lu mu def ci yow làmmiñ bi barkeel suñu borom moo ko xam mais léegi jëndatuñu valeur ay kàddu la ñuy jënd pour ñu xam ki mën di jariñ réew mi wala di la wax ngay dégg déglootuñu ay waxi dëgg réew mi waxi dëgg bëggatuñ koo dégg dañu bëgg a dégg mooy ay kàddu ak far léegi pour nga mën a wax ak ñoom sax ngay seet bal dara pour nga mën a wax ak ñoom pour ñu mën la dégg mu nekk seen njariñu bopp pour ñu bañ a réer da ngay am foo laxasu fu ñëpp visé seen bët foofu ngay dem tafu xam nga ni ma la wax foofu la Sénégal to waaye ngay wax pour ñu dégg la dama fi mësoon wax ne Macky Sall 3e mandat dama bëgg président Macky Sall dama bëgg président man moom bëgg fépp rek laa ci xam fi ne sama xol bi moom président Macky Sall la bëgg la dute la jàpp te man mënumaa jàpp bàyyi man noonu laay bëggee moom dañ naa ba jëkkër benn laa ci am bi ma bëggoon muy sama jëkkër moom laay bëgg ba àdduna bi tukki Amadou Ba leader am la maay vice président Sénégal d'abord wintiwin soxna Aïda Saliou à APR soxna Aïda Saliou à APR yaa ngi ci politique bi bien nii 2024 Aïda Saliou engagé pour Amadou Ba loolu exclusivité la waaw Aïda soutenir Pape Thiam inspecteur impôt et domaine borom Sénégal d'abord wintiwin pour accompagner Amadou Ba 2024 dëgg politique dégg baax femme de social femme de développement mun sama di politique day yomb te neex 2024 kon loo ciy xaar Amadou Ba gagné réew mi 5e président ñaar rek moo mën a ne 5e président Amadou Ba wala président Macky continuer ba 2026 maa la daaj ji loolu bees tàq tey man maa la ko wax man Aïda Saliou dégg li ma la wax man damay liggéey 24 heures sur 24 man à part de 19 heures su ma amul réunion fi mu ne ni politique tàmbalee gut ñun suñuy réunion soriwul dañuy def ay réunion parce que nit ñi ñooñu bëgg si ñëw jox ñu suñu bopp man bi ma ne en tant que politique rek barki démb gis nga ma barki démb dama annoncé ne soxna Aïda Saliou mi ngi génn war a def benn set setal mais li génn ci mbooloo les jeunes femme man ku ma xam-xam ma ci social ak développement ci laa nekkoon ba ma doonee soxna Aïda Saliou ba léegi objet yàlla def ma am 8 ans di yor ay xoltu gerte di ci seet juddoo ci ay camp Fodi doon fi vaillante du peuple waaye nag boo xam ne fexe naa ba réew mi kàddu gu ñaaw lu fi Aïda Saliou yëkkati doo dox ba dégg ko jëf ju ñaaw du fi Aïda Saliou def doo dox ba dégg ko wala njabootam def ko fexe naa it ba boole laa gën a mën ak tàqale ñu dégg na le 6 janvier yaa ngi am le 6 janvier xam nga dama defoon 11 mars Parcelles dajale sama 15000 femmes ñu nekk sama ginnaaw 15000 femmes partout xam nga keppaaru soxna Aïda Saliou dañ naan soxna Aïda Saliou international non keppaaru soxna Aïda international la fu ne dama fa am ay pamel mais dama liggéey ci sama gox ñun pare naa sama ñaata lañ yóbbu ñun waa Sénégal d'abord bu ñu tiwin suñu coalition 74000 parrainage 74000 parrainage ñun moom lañ joxe ak li ñu dolliwaat waa Sénégal d'abord win suñu coalition ñun loolu lañ joxe
siège APR dañoo liggéey de te wëriwuñu ko nag ñi bëgg a bootu ci sunu ginnaaw te li bëgg a bootu ñu ngi mel ni cox fu ne lañ may woowee keroog bi ma engagé ne bokk naa ma doon vice président Pape Thiam inspecteur impôt et domaine bi ma nee engagé naa la kenn ku ne dajale la nga am ñëw indil ma ko sama kër ni ma bokk naa parce que ñi bàyyi woon politique ak ñi maaroon ci politique ak ñi découragé woon ak ñi nekkoon ci violence politique ñooñu laa dajale. non pas Pastef parce que fi ne waratuma ngàññi benn opposition parce que dama far bi ma faragulee daan naa wax mais moment bii laa la wax li ma wax ci làmb ji laay wax ci opposition amu droit ngàññi kenn parce que am naa ci ay nit mais sañ naa taxaw ne man leader bi ma bëgg sama ñi topp ci sama ginnaaw ma laaj leen ñu def réunion générale ñu taxaw ne ma Aïda Saliou ñun li lañu objet ma boole kook li ma objet ak sama mbëggeel ci président Macky Sall Amadou Ba mi ngi fi teg moom lay àndal te Parcelles Amadou Ba daf ko daan perte waaye dinañu xam ne 2024 cin bokkul safin ñànk tangi dafa am tiir non danoo fas yéene génn dem ci terrain bi jàkkaarloo politique bu am yar bu am discipline waaye bu wax nit ñi dëgg ak surtout ni jigéen ñi man dama caa nekk parce que dama liggéey ak samay femme ñu liggéey ñun ay boutique la ñu yor Tivaouane Peulh le 6 waa Socabek Tawfekh ci ginnaaw gendarmerie bi le 6 janvier soxna Aïda Saliou mi ngi dugg foofu le 21 janvier ñu ngi dem CICES la ñuy ubbi fas yéene taxaw waa parti Sénégal d'abord win coalition bi yëpp génn jiital Pape Thiam ak vice président soxna Aïda Saliou ñu jéem a jëm ak suñu membre de bureau yëpp ak coalition bi yëpp ñu ànd daje ci CICES le 21 janvier. vaillante bi soxna Aïda mooy vaillante sama deret mooy vaillante sama jikko mooy vaillante sama li ma yàlla may ba ma amee 8 ans ba léegi mooy vaillante mais soxna Aïda jëmm la boo xam ne femme de social la femme de développement la développement ak social boo ko waxee mënoo génn ci politique parce que réew njariñ parce que am na ñoo xam te dañoo bàyyi woon man maa leen mën a génne dafa wonu voté ndax Sénégal démocratie. le mot de la sant. amul na benn question bi xam naa Omar damaa gis ni seen Wally Seck léegi gis nañu boole fii ku ñëw ku jub ñëw yéeg est-ce que jaar na dem nañu toll comme yaay daal dégg seen Wally est-ce que comme moom lu muy incarné est-ce que war na génn Wally war na ñëw biir bopp biir soir Wally ñëpp si kaw di fekk daal. mais bëgg la rek. xam nga tey boo bëggee benn affaire boo koy def doo ko tay man damay dem programme Wally man fi mu ne nii mun nañ ma xaar fépp parce que sama doom waaye li Wally di way nag naa la xamal leen de mun na yee mag mun na yee ndaw booy jóg doo ko tay. bu dañ la xaar biir boog yow. non Vogue moom wax dëgg yàlla boo bëggee dëgg su ma doon dem sax Wally moom wala bala maa dugg moom xam naa Amady moom may jàppaat delloo waaw Vogue day guddee te xam naa ne man. Vogue moom wax dëgg yàlla xam naa Wally sax moom su ma ñëwee moo naa ma yaay demal ndax xam naa man moom juddu naa ba màgg ba toll ni ma toll musuma dem soirée musuma baali musuma dox sax guddi man ci jàng yi lañ ma gën a xam këru diine yi wala ci programme yooyu lañ ma gën a xam mais léegi sax xëy na damay dem ba dootuma am sago wala ma xam ne sama doom ji may xool damay dem dalali xelam ndax bu ma gisee sax xëy na ndax nag nit rek la te li tegu ci kawam bari na xam nga li tegu ci kawam bari na naqar yi tegloo ci moom maa ngi koy ñaanal 2024 yàlla bu mu gis lu ko naqari li mu gis 2023 ci lu ko naqari yàlla bu mu ko gisati ci àddunaam wala yàlla na yéex léegi nag yooyu day baax mu ñëw Parcelles Sanaay dafa war a génn. non man nag awma droit xam nga lu ma am droit ah ñëpp nañ bëgg Wally ku bëgg Wally man nga bëgg ku jàpp Wally man nga jàpp. Wally moom nga bëgg ko rek bëgg naa la kon nag yaa xool sa bëggeel dayoo bi mu la am parce que ni awma sago awma dayo awma droit utal kenn barrage. le mot de la
xanaa ñaan rek bëgguma am mot de la fin nag damay commencé di fin d'année damaa génn ci fin d'année bi di dugg ci at mu bees bëgg am nag moo daa vie waaw tëjee émission bi waa ñaanal ñëpp rek di wax ne ñëpp yal na leen yàlla muccal yàlla def ci réew mi jàmm ñu tàppe xol yi te xam ne nag nañu yéenente jàmm te def ndànk àdduna bi jeexagul te monde bi dafa petit te ñu bàyyi di woon nit ñi di leen menacer c'est barki dee moo jaay rek am na ku ma woo kilifa la boo bëggee def sa bopp kilifa yaay doon kilifa waaw woo na ma teg ma ay menace mais man menace ba jëguma ndax ki ma àndal maa ngi moom à vie la bala kaa kenn laal ma bala kaa kenn joggi ma te lu mu jaral ni sa jaral na ma lu ko politique ci showbiz non non parti pour Wally la te Wally daf ma jaral lu ne waaw te UCS maa ngi koy faj ba mu neex dawuma dara mukk ci àdduna bu jaroon ma joxe sama jëmm ji moom mu mucc daf ma koy jaral ndax ki ma wan la ak fi ma yóbbu te bu dul loolu yëpp sax xaaruma ko ci woon te man maa daw bëgg ko te mbëggeelu démb ja ak barki démb ja tey la gën a pire bala kaa kenn jaar ci moom jaar ci sama kaw ba pare maa ngi leen di ziar bu baax di nuyu Babacar Diaspora sama xarit maa ngi koy ziar bu baax ci at mu bees mi sànq daf ma woo ma ne ko man dama réseaux sociaux dama ko xaw a daw fan yi nekk ci liggéey bi ndax liggéey bi dafa saturé te ñu ngi waajal campagne yi dañuy góorgóorlu liggéey maa ngi ñaan daal réew mi am naataange am jàmm am salaam ñu am taw féex waaw ñu dund ko noonu mu demee noonu mu neexee yàlla rek mu def ko noonu rek na bañ ko bàyyi noonu rek mu continuer nag nga xam ne yëf yi moom yàlla fu mu naqari nga laaj kii